jigéen dafa fragile. Il a fini d'enflammer l'esplanade du Grand Théâtre. Il a fini d'enflammer l'esplanade du cœur de ville de Kaolack. L'artiste Sifa, l'homme à la voix mélodieuse, vous donne rendez-vous le 25 décembre 2021 à l'esplanade de la chambre de commerce de Kaolack. Ah mbokk yi xew-xew baa ngi noonu dey kuy Saloum Saloum jugal kuy styliste jugal Saloum Saloum a woote ci biir Saloum muy xew-xew bu mag lëkkaloo ceeg le groupe Mbose Events Pro. ticket yi disponible na prévente 2000 jours yi 3000 VIP 5000 table 30 000 defal gaaw ses réservations ci Dadi Fashion annexe Serigne Babacar Cheikh Omar Diop Cheikh iPhone marché central Yaga Fashion centre commercial cosmétique Mégaignan Lamay Couture chez Bouna Mané Xipil Xol Fifita Touré Yes Actu Dakar Lima Fashion marché central Kaolack Lamine Mbaou Maroudi Maman Seck commerçante centre commercial c'est Tala Touré Maroudi disponible en Italie chez Ibra Sala au 0039 351 150 95 36 mën ngeen a contacter Tafa Dian au 77 298 12 13 bébé doomu ndeyu ndak ndar gu ndaw 77 716 82 65 mbaa en ci 78 346 15 18 le 25 décembre grand bal di Saloum avec Sifa en live à la chambre de commerce de Kaolack. yaa ma gënal ñi man yaa ma gënal ñi